samedi sur Sen TV. Sen TV, yéne ko don laaj 100% people delu ci wat na fi ci Sen TV samedi 13h rek fassiyene lako bomba. Deug nañ ne ci amna ñi nga xamne dañuy taxaw pour saboter anniversaire bi nga xamantene manam événement bi nga xamantene mom lay préparer fofu ci 8 mars. Amna ben chanteuse bu célèbre bu mag xam nañ ko fi bo xamne fam ni nga ko waxe jox na liguey ben danseuse pour mu dem yobbu ko keur titi. Bu ko yobbu keur titi gis na lim ci am soit tankier newi wala voix bi ya. Ben homosexuel mom tamit bom ñaari tu mom mo ne bu ko nit koku moytu wul mom dina guéné ben enregistrement bo xamné day wone né mom ci bopam mom di wax jaxu fi dara gor jigen la té enregistrement bob dina ko jox ben animateur bu célèbre fi ci Sénégal ci ben radio fi ni mu tek ko ñepp xamné koku ngo jigen la kon koku il a intérêt bu bayyi ki nga xamné moy meilleur amé samedi 13h ci Sen TV ko ken raté.